أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kon mbokk yi ñu ñëwaat ci suñu dars talaatul anwaar fi ilmi asaari nabil muxtaar tey nag ñu ñëw ci ñetteelu dars bi muy tàmbalee ci di wax yi nga xam ne alquran daf ko wuute ak xadis bismillah fa taraful aada min al ijaasi mimma bihi al quranu dumtiyaasi mooy fa tarafu wàll ga al ala gi gën a kawe min al ijaas ci lottuloo mimma bokk na ci la nga xam ne bihi ci moom alquran dumtiyaasi boroomu ràññiku la nee na bokk na ci li alquran ràññikoo nga xam ne wuute na ko xadis mooy alquran ci taraf ba gën a kawe ci ijaas fa la nekk mooy alquran dafa lottuloo képp ci nit ak jinne te lottuloo googu mu lottuloo nit ak jinne nekkul ci daraja bu digg doomu wala bu suufe ba ca gën a kawe la nekk maanaam kon loolu dañ ciy dégg ne am na yeneen téere yoo xam ne am na ñu lottuloo waaye nekkuñ ci at taraful a'la alquran nag moom ci at taraful a'la la nekk ci lottuloo gum lottuloo mbindeef yi nga xam ne ni alquran waxe rek qul la in ijtamaatil insu wal jinnu ala ay yaatoo bi misli hada alqurani laa yaatoona bi misli mooy alquran su fekkoon nit ñi ak jinne yi yëpp dañoo dajee ngir bëgg a indi lu mel ne moom duñ ko mën a indi kon lottuloo googu mu lottuloo nit ak jinne ci daraja ba gën a kawe bokk na ci lim wuute ak xadis ndax xëy na xadis moom mën naa lottuloo ñenn ñi maanaam indi lu mel ne moom ñenn ñi mën nañ cee lot waaye nag mën naa amit ñu indi loo xam ne mën naa nuroog moom su ko defee nag donte nag alquran moom moo ko xadis ñoom ñaar ñëpp ay masdar lañ li tashri'a ngir yoonal li suñu borom waral waaye nag teewul moom alquran dafa nekk ci daraja bu kawe boo xam ne ñëpp lot nañ ci indi lu mel ne moom donte xadis nag moom it suñu borom la jógee it ndax alquran moo wax ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kon loolu mooy bind bu njëkk bi kadaka xifsuhu min at-tabadduli wa manahu lil muhdisil muxtasili ne kadaka ni ki noonu xifsuhu ak wattaw min at-tabaddul ci ak soppi bokk na ci masala yi alquran wuuteeg xadis mooy alquran dafa mucc ci ak soppi maanaam kenn mënu koo soppi inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun comme ni ko alquran waxee alquran kon dañ koo sàmm mënuñ koo soppi kon loolu wuure na ci ak xadis ndax xam nga xadis moom bari na ci yoo xam ne sax dañ koo tër dañoo wax ne yéen sax moo ko wax te waxu ko ba borom xam-xam yi taalif nañ ci ay téere yoo xam ne ci mawdu'aat yooyu la ñuy wax donte nag xadis it wattoos na ko ci genn wàll ndax lan ndax suñu borom mat na ay boroomi xam-xam yoo xam ne ay jàmbaar lañ dañ mën a ràññale xadis bu wér ak bu wérul waaye teewul am na ay mawdu'aat loolu nag alquran moom mucc na ci suñu borom da ko musal da ko wattu ba kenn mënu koo soppi wala nga ciy dugal lu ci bokkul kon loolu ci masala yi alquran wuute xadis la bokk mu ne wa manahu ak tereem lil muhaddisi ñeel aji tojle al muxtasil kay ji sangu ba tey alquran tere gi ñu ko tere ki nga xam dafa tojle toj mu ndaw al muxtasil googu mu ci teg maanaam mooy firi ne ki tojle toj moo xam ne du tojum sangu nga xam ne sangu waru ko ndax am nam sangu maanaam ki nga xam dafa tojle toj mu ndaw nga xam ne jàpp da ko war moom it dañ koy tere mu laal alquran loolu it ba tey ci mbir yi alquran wuuteeg xadis la bokk ndax xadis moom terewuñu ku yorutum jàpp mu mën koo laal nit moom mën naa bañ a yorum jàpp ba noppi mën koo laal donte nag sopp nañ kiy jàng xadis moom mu jàpp comme niñ ko soppee ci mboolem yeneen xam-xam yi waaw xam-xam yëpp xadis moo ci gën a tedd moo tax kon moom sopp nañ ki koy jàng mu jàpp waaye nag duñ ne
faaw dafa war a jàpp, bu ko deful day am bàkkaar. loolu moom alquran moo ko jagoo waaye xadis melul noonu. kon loolu ci li ñu wute la bokk. mooy wa manhuhu tilaawatan lil junubi fi kulli xarfin minhu ashran awjibi. wa manhuhu aku tereem tilaawatan ak jàng lil junubi ñeel aji amee janaba. bokk na ci masala yi alquran wuuteeg xadis mooy alquran dañoo tere ki am janaba di ko jàng, maanaam di ko tari. kon ki am janaba muy tari alquran dañ koy tere. su ko defee foofu di wut na ci xadis na xadis moom nit ki mën naa amee janaba ba noppi di ko tari. kon waaye alquran moom kenn suñ te amee janaba ba noppi di ko tari loolu soxna si nga xam ne day ragal a fàtte te amee woon janaba joo xam ne moom bu sangu woon it du tax mu deñ, comme dafa amee maanaam xayd wala nifaas. waaye ki amee janaba moom mayuñ ko mu tari sax dara ci alquran loolu rek masala yañ ci sette woon. fi kulli xarfin minhu ashran awjibi mu ne fi kulli xarfin ci bépp xarafit minhu ci moom ashran fukk awjibi na nga ko waral. bokk na ci masala yi nga xam ne alquran wuti na ko xadis mooy ne alquran xaraf woo ci jàng wu ne dañ la fay maanaam aw yiw woo xam ne mënees na ko ful ba mu àgg ci fukki yoon. loolu mi ngi ciy jubloo junju xadis bi Tirmisi solo jële ko ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qaraa xarfan min kitaabillahi falahu bihi xasana wala xasanatu bi ashri amsaaliha. mooy ku jàng ab xaraf ci alquran ne xaraf boobu dana ci am aw yiw te yiw wa dañ koy ful ba mat fukki yoon, ndax alquran moo ne man jaa bil xasana falahu ashru amsaaliha. kon nag dara jooju alquran am nga xam ne moom jàng ngi noonu rek boo ko defee ngir taxabut danga ci am xaraf bu ne suñu borom dara ci fay aw yiw. dégg nga nee na loolu masala yi alquran wuuteeg xadis ci la bokk, ndax xadis moom fekkuñu fenn ci benn nas boo xam ne day wax ne jàngi noonu rek dañ koy def ngir taxabut tey des ci am ab yool. xanaa xadis bi ngay jàng ngir jublu cee maanaam dégg sa diine, kooku moom am na ay yool yu bëree bëri. wala boog dëkkri maanaam adkaar yi nga xam ne moo rot ci biir xadis yi comme inna allaha tamlawul misaan, maanaam subhanallah tamlawul misaan, yu mel noonu. wa fi salaatina lahu taxayunu taxsiisuhu bismil quraani bayyinu. wa fi salaatina sunu julli lahu ñeel na ko moom alquran taxayun ak ràññiku. ba tey bokk na ci masala yi nga xam ne alquran wute na ko xadis mooy julli alquran rek lañ ci tari, alquran rek lañ ciy jàng waaye da ci jàng xadis. kon ràññiku googu alquran ràññiku ci julli it ci masala yi alquran wuteeg xadis ci la bokk. taxsiisuhu bismil quraani bayyinu. taxsiisuhu ak jagleelam bismil quraan ci turu alquran bayyinu aji gër la. nee na ba tey jagleel giñ jagleel maanaam alquran turu boobu ñu naan alquran, maanaam alquran tudde giñ koy tudde alquran nga xam ne moom moo ko jagoo. loolu it ci li alquran wuteeg xadis ci la bokk na. xadis kenn du ko wax alquran, waaye alquran kay alquran rek lañ koy wax. moom ni ko alquran waxee inna anzalnahu quranan arabiyyan la'allakum ta'qilun. kon turu woowu di alquran moom it ba tey moom alquran dong moo ko jagoo waaye xadis fekk siwu ko ci. kon loolu it ci li xadis bu tekk alquran ci la bokk. wan naqali bil maana alal mansuuri wa rahyil arbaati wal jumhuri. wan naqali ak ñàkk a toxal kon foofu mudaafun ilayhi la mu ñu asaf mudaaf la, maanaam wa adamun naqali, maanaam wax nañ ne naqlu googu mi ngi aju ci taxsiisuhu bismi baa googu la aju. maanaam ñàkk a toxal bil maana ci maana alal mansuur yi al qawlil mansuur. al mansuur googu day mel ne kon naat la
ci man xool la ci naxatu la ci man xool bu ñu asaf wala xawlil mansuur maanaam xadis it bokk na ci li mu wuteeg alquran mooy dañoo tere naqalu ko bil maana maanaam wax ay baat yoo xam ne dana indi maanaam te indi woo jëmmi baat yi moom alquran loolu it dañ ko cee araamal kon moom maanaam changé soppi ci benn baat wala maska wala tomb alxuraan du ci dagan it nga bëgg a indi ay baat yoo xam ne dana làmboo maanaam aaya bi nga bëgg a wax te indiwoo jëmmi aaya jëmmi alfaas yu nekk ci aaya ba indiwoo ko waaye nga bëgg indi maanaam làmboo maanaam baat yu làmboo maanaam aaya loolu tamit nee na dañ koy tere ci alxuraan loolu mooy naqlu bil maana ndax xam nga sayyidina Jibril alayhi salaam bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di indi alxuraan baat yooyu la ko wàcce kon baat yooyu moo tax du dagan kenn du ko jéem a naqla bil maana mu wuteeg xadis ndax xadis moom dañ koy naqla bil maana mën ngaa wax xadis boo xam ne xëy na alfaas yi ku ko seetoon wute nag na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon waaye nag maanaam yi ñuy dëppoo su ko defee foofu it dafa mel ne am na sirru bu ci nekk ndax alquran moom suñu waxoon mën nañ ko naqale ci maana kon buñ ko dee naqale ci maana rek mën naa am ki koy dégg dootu ko gëm ndax danaan maanaam tabdil am na ci wala taxyir wala yu mel noonu wala taxrif kon xëy na loolu moom la ci jublu ak it maanaam mu lottuloo mbindeef yëpp nga xam ne moom kenn du mën a indi lu mel ne moom su ko defee nag bu dee xadis nag moom naqal giñ nangu ko naqalu ci maanaam moom tax fi am na ci umma bi ndax buñ newoon faaw ne ko yéen sax waxee rek lañ koy waxee kenn du ko naqala bil maana loolu dana xaw a difficile ci doomu aadama yi moo tax kon moom dafa mel ne ak woyofal am na foofu su ko defee warahiyal arbaxaat yi ak xalaatu ñeenti ngir yëpp wala jumhur ak mboolem borom xam-xam yi ci borom xam-xam yi xadis yeeg borom xam-xam yi fiq yeeg borom xam-xam yi usul yi kon daa bëgg wax ne foofu it maanaam ñeenti ngir yi ak borom xam-xam yi ci des muhaddisoona yeeg fuqahaa yeeg usuli yoona yi ñoom ñëpp yi dëppoo nañ ci ne alquran deesu ko naqla bil maana kon moom baat yi faaw boo koy wax nam ñëwee woon dañ ko indee su ko defee nag bayit boobu dafay mel ne moom maanaam xaw na kii soy moo tax ñuy wax ne su fekkoon ne dafa waxe nii wa xormatu naqli bi maana ubila xulfin wa fil xadisi xulfun nuqila dafay mel ne loolu mooy gën a jub wa man bayxan yi lam ne xanbali wa kuruhu lam ne shafi'in jali wa man bayxan yi ak tereg jaayam lam ne xanbali ci ahmad ibnu xanbal mooy alquran tamit bokk na ci li mu wuteeg xadis mooy ahmad ibnu xanbal dafa tere ñu jaay ko téere yi alquran nee na desu ko jaay ñuy tegtaloo ci laa tashtaru bi aayatillahi samanan qalilan yooyu alquran di wax lu bëree bëri ci la tegtaloo ne kon alquran dañuy tere téere yi ku ko jaay donte nag mu ne bu dee imam Saafi moom da ko sib moo tax mu ne ko ruuxu ak sibam nag xadam ni Saafi fa ibnu Saafi jali feeñ ibnu Saafi mooy imam Saafi ndax Muhammad ibnu Idris ibnu Abbas ibnu Saafi moom dafa wax ne moom téere xadis ak mboolem téere yi des yëpp rek dañoo téere xam-xam yi dañoo sib ñu di ko jaay donte nag am na ci riwaaye boo xam ne imam Malik moom daganoon nañu jaay alquran ak téere yi ci des ndax moom dafa wax ne aaya boobu laa tashtaru bi aayatillahi samanan qalilan wala yéefar yi wax naan ishtaraw bi aayatillahi samanan qalilan dafa wax ne aaya boobu li muy maanaam liñ ci jublu rek mooy di ifta ci alquran bi axsir raswatin maanaam di ifta ci alquran ci ngir bëgg a jël ger waaye su fekkee ne jaay ko noonu rek téere yi dara ñëw ci moom jumaluhu aayu wa tusma suwara wala kasal xadis fi ma xabara mu ne jumaluhu ay jumlaam al aayu ay aaya lañ koy tudde mooy alxuraan ay jumlaam aaya lañ koy tudde wa tusma def na ko tudde as suwara ay saar ba tey tamit nee na jumla yi des na ko boole tudde ko as suuratu wala déet nag kasaa niki nii alxadis xadis nag xam nga melul noonu moom ay jumlaam kenn du ko tudde aaya kenn du ci jël maanaam taifa min al ayat di ko tudde as suura kon loolu xadis fekk siwu ko ci fi maa dana xabaraa wéy ne kon loolu bokk na ci masala yi alxuraan wuteeg xadis kon ñaari bayit yu mujj yi mooy alxuraan wute naag xadis ci tere guñ tere ku jaay alxuraan ci ahmad ibnu hanbal ak sib guñ ko sib ci imam Saafi
ak jumlaam aaya lañ koy tudde ak isaar loolu wut na ci alquran allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim